Diène Kaïré moo fi nekk mooy tête de file bi mën naa ko wax Mbagnick Kaïré mu ngi ci Mbagnick nekk ci ay tolof-tolof Diène tamit macha allah jóge woon ci ay tolof-tolof war a dem combat wam diggante ak ki nga xamante ni mooy Pokola nan ngeen di dundee loolu yéen seen biir yow Mbagnick Kaïré Diène yéen champion yi nekk ci école bi. ñun dañ koy dundee sant yàlla rek ndax yàlla mooy dogal dañ ne bëre la dafa am daanu machine sans virgule te loolu yëpp sport boo koy def da si ne mais ñun lépp lu ñoree dañ koy sante yàlla ñoom tamit doon nañ ñoo nit yoo xamante ne dañoo gëm yàlla tamit nit yoo xamante ne dañoo doylu li leen yàlla jox doon nit yoo xamante ne ni dañu xam ne li gën si ñoom rek la yàlla di def ñoom tamit ñun nangu ko loolu tax ñun tamit duñu def lu dul di si ànd ak ñoom looloo tax lu leen metti rek dañuy metti lu doon seen naxar day doon suñu naxar lu doon seen bànneex doon suñu bànneex man ñoom seen bànneex moo ma gënal ma sama bànneex man ñoom ñuy am ndam sax moo ma gënal man ñoom laa doon supporter waaw ñu may jaral may teg sama alal di teg sama lu ne di leen supporter mais tey su ma duggee si làmb ñoom sax ñoo ma xëcc dugal ma si làmb ñoom ñoo ma xëcc indi ma si gri bi surtout maa Mbagnick Kaïré waaw ndeysaan loolu tax loolu am na solo loolu rafet na macha allah Déranger fi mu toll nii fan la jëm ñan ñooy adversaire am bien vrai que ren la dugg mais macha allah làmb amatul yenn yi ñu naan am nga 20 combats 30 combats loolu amatul ci làmb fi mu toll nii promoteur yi li ñuy gis mooy ki nga xamante ni day bëri di daan te buy ñëw day andi mbooloo Déranger fan la jëm fi mu toll nii ñan ñooy adversaire am ñan la bëgg a bëreel. man fi ma jëm yéen xam ngeen ko. ah man xaw ma ko de. bon yéen moom xam ngeen ko ndax buñ si di wax di waxaata day fekk ni kon man la suñu waay di ñu lu ñuy def. waaw wala su lu ñu nekk nii wóoluwuñ si suñu bopp. waaw ñun ñu ngi suñuy entraînement. man soxla ma mag laaju ma mag samay morom laa nañ ma jox samay morom yi wow koŋ yoo xamante ne ñu ngi si tobi nii yoo xam ne ñoom ñu ngi si coowu làmb yi. ñan la ñoom maa ñoom ñu ñëw taxaw ñu bëre. ñan la nga xam nga la moo tax. ñun dañoo dugg fii dugg ñu fi pour neexalante dugg ñu fi dañoo dugg pour liggéey koo si wax la la sama yaay sama papa sama bopp. kon ñun dañoo dugg pour liggéey bu ñu caaxaan. naan ay du ma jël keex du ma jël kii. Talfa ngi 3 combats la fi am. promoteur yi amateur yi yéen a ko doon indil combat yoo xam ne mooy loolu. kon ñun heure bii nii. am na ñoo xam ne war nañu mën a bëre ñoom. tamit te man mii Déranger yéen xam ngeen si loo bu ma bokk. non xam na mais am na ñoo xam ne bëre wuñu suur bi may bëre mais bu ñu bëre woon ngeen xam ne xam ngeen si loo bu may bokk. su ma sampee sama ndënd. waaw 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 mais munoo ma limal ne ma kii si combat la wala lan la Déranger tamit. nekkul question de limal sax mais sa commentaire yi dañ la wax maa kan di combat la man su ma leen di nekk fi naan la limal ki wax kii di may booy code wala di leen may bës wala di may li ñuy yëpp Déranger. yan booy. ñoom ñëpp. ñoom ñëpp ñan mais Déranger xanaa li ngay wax ñeme woo. génération booy bu nekk si làmb ji yëpp amul kenn ku ma si bàyyi. mais ñaar laa ci soxla man. waaw nga wax ko bu dee xam nga ko mais man du génnee sama gémmiñ seen. mais Laurent Ndiago. déggoo li ma la da ngay indaale avance. koo tudd mais man du ma promoteur de Déranger. koo tudd turam laa la bu dee yor nga numéro promoteur bu dee wóolu na ko rek na la jox avance nga ñëw man si entraînement laa nekk barki démb laa bëre tey la leen di xaw ma gii maa ngi nii di entraînement man yooyu néew ma si man damay entraînement damay liggéey ma tax a jóg caaxaan taxuma jóg supporter yi toppee ma caaxaan. su lay gaynde déggoo lu ma na ñëw léegi xaalis laay xaar nii moo fi bàyyiwuma benn mbër. Laurent Ndiago su lay gaynde déggoo lu ma la jàmm kan ku ma fa jël laa la ñoom ñoo loolu ñaa la dóor ba nga dee si kan ngay dóor ba nga wuy ma Déranger na xoolal ñoom ñëpp ñan mbaru jàmm gën yëpp bàyyiwuma kenn la ilaha illallah défilé ba seen ménageur yi sax bàyyiwuma leen ki leen tedd défilé foofu ki fa nekk ponkal mi mooy tarkindaa bi déggoo lu ma la mu ngi am na combat yooyu kooku tolloo ko foofu nag muy moom muy liis nag bàyyi li ngay def waaw mais loolu dëgg la mais garab si kaw lay fekkante si kaw bu garab bi màggatul waaw voilà waaw te bu ko fa xaaree rek fekk ko fa te man taay bi ma yor ku ma fa xaar fekk ma fa te damay ñëw par force déggoo ma de man benn boy bu ndaw du ma diriger si biir rond central bi booy ndaw yëpp maa ngi di diriger si rond central bi wala déggoo arbitre Cheikh Mbib moo tax nga dégg sama ndigal te bu Cheikhee Mbib bi ndigal bu ma la teg moom ngay nangoo par force force ay Senghor dem ñi beex moom ma gàddu li ma moom joow bi indi ko sumba jun il est serpent la chaque jour mu wax la ko xoolal bii bu ñuul bi la bu ñuul bi bu dof bi jali bee nekk nii jël leen ko mais yaag baari gis naa combat bu nekk papa baari waaw yow déggoo li ma la combat baa ngi noonu nag rond central bi amul booy bu ndaw bu ma fiy bàyyi ñoom ñëpp man booy yi laa soxla ñoom ñëpp booy coow yi ni ñuy coow yëpp nañ ñëw ñu bëri am nañ mbooloo am naa mbooloo loolu la promoteur yi di wër wala promoteur yi bëggatuñu loolu la xaalis lañ bëgg booy bëggatuñu ñoom liggéey ak promoteur liggéey ak seen yaay seen pap bu leer dañu def lu gaaw nañ ñoo taxaw ñu dóorante ñeme nga dajale ay avance yow déggoo li ma la
man benn saison laa bëree te saison bi na ma si fas yéene woon bëree 10 combats. saison ren bi saison ren bi bu gàttoon gisoo sama combat 2 mois 2 mois la. waaw 2 mois 2 mois matul sax ay 1 mois 20 jours ay 1 mois 18 jours wala ay 1 mois xaw ma 27 jours. waaw luy waral lool maanaam yow toujours pare nga waa yaa ngi ci. déggoo man pare naa ni chaque instant pare naa toujours loo tax man nee naa la max ñoom fu may reeree non wax sax baaxul loo tax ñoom gars yi dañ leen di tiim nii ñuy xëw rek ñuy dagg seen yaram. affaire bi sinon central wala nga simee boo simee ko public bi dina gisé wala su maay ku caaxaana ku caaxaanu. la ilaha illallah loolu am na solo. siyaar naa la. delloo siyaar. ba lépp jàmm. lépp jàmm kay. déranger. waaw seen diggante. waaw seen diggante lu rafet rek la. waaw. baax xam nga. yéen a ñëpp jàmm. xam nga du dugal lu baax gaay yi. waaw. ñu moom déranger comme ni ñuy wax rek ñu toppee wuñ ko ndax làmb alors avant làmb la. avant làmb la waaw. waaw noonu la demee nag. waaw moo nga fa am làmb ji nii nii. bëri yëpp ma leen mën. bëri yëpp yan. bëri yëpp. bëri yëpp moromam yi yëpp ay baari kiru koog moromam yi yëpp ma leen mën. Laurent Ndiago. Laurent Ndiago sax moo mën. c'est Laurent Ndiago du jël bi. du ko jël. non dina ko jël. il des serpent bi. waaw. dof bi. waaw. koo xamante ni bëreegul sax. non déranger ba léegi bëreegul. lan lay def nii. non ba léegi bëreegul. day foo nii. Bamba day foo nii. échauffement quoi. wallahi taalaay. nee na la dina dóor mbër mu dee loolu la wax. déedéet fii bébé Elton laa doon dégg mu yor peelam ne day dóor mbër bam dee mu gas suul ko déranger dafa bëgg a andi loo. moom di bëreeg ay magam ay moromam rek na dafa moromam yi jël ñu bëre. bilaay na xam mais ngëm-ngëm bi ngeen di dégager lan la. waaw parce que moom jàmbaar la lu mu ñu won entraînement ñu koy seetaan. waaw bu ñëwee fii entraînement ponkal yi day bëreeg ñoom di contact ak ñoom kuy contact fii ay 45 000 bëre mbapat ñangal ñu boole la ak mbër boo xamante ni toll na ni kii ngay bëreeg moom 45 minutes ñu lay wax waxu pil nga ni piloo da ngay bëre. te kooku ba léegi amaguñ ko arène nationale ponkal boobu. moo tax ma ne booy yi nii di ndalu nii yëpp déranger moo leen mën xam nañ ko duñ jël avance. waaw. billahi duñ ko jël. moom day déranger de. noonu la demee nag. day déranger de arène nationale ñuy déranger ba tribunal kenn duñu arranger. ñuy déranger di saccager di saboter ba pare dooree soulager. mais nga ni dolli ma loolu. ma ne dañuy déranger di saboter di saccager ba tribunal ba pare doole soulager. la ilaha illallah mais nu mu demee nii sama waa ji. bëgg naa la. naka waar. naaj ma la njaago bu déranger. yaay njaago bu. déranger. ba pare ñuy wax waxu Liss Ndiago. waaw li njaago dañuy moromam. moo Laurent kon Laurent. waaw dañuy moromam sax. ak seen kii ku mu tesilam da lay wàccee. day lekk say fan. déedéet bu mu lekk fanu kenn na ko daal. wallahi taalaay. bilaay gars dañuy war a ñëw ñu njool bi ki may njool bi. bu ñuul bi. bu ñuul borom temps plan bi. xool na ko yow. xool ko. gis naa ko bon gis naa ko ki may déranger. déranger. voilà. ndeysaan. di ko kin ceek déranger rek dañuy topp. laay loolu man ma arène nationale keroog sama noppi riir na. bilaay wallahi taalaay. keroog da ngeen ko duy cat ba cat. xam na njool bi yow. la ilaha illallah. sama gars yi ñu ngi ci ginnaaw. sama waa ji. Samba. caatu jëppal. waaw. yow bu dof bi. bu dof bi. waaw. yow foo bëgg a bëreel. Demba. ban Demba. Demba ñu ama bare. gis nga Demba dafa diis de. ba 10. waaye say ngay def loolu waaw la ay sigiri ay yooyu sax. suñu bëre xam yëpp dëgg la. nga ni. maanaam foofu amu ay 10 suñu bëre. ah xam yëpp dëgg la. lu tax Demba. waaw ma wax soxla. yaa ko soxla. waaw ma wax soxla baax. promoteur yi ngay xaar. waaw. man ni mën naa dama kaa jox bloc rek nga xool. ñu jox la. bloc. ñaata bolok ngay jël. daa yaa xam sant ma si yéen. non non yow yaay wax ñaata bolok nga mën a jaay ma wax ak waa ji mu tëgg combat bi. ma ca 4 bloc. 4 bolok. waaw. kon deena yow tur bi nga ni mooy la. caatu jëppal. caatu jëppal. waaw. ndax gaa yi tëggal dem moom. lu tax caatu jëppal nga dëkk Medina xaw ma gël tàppe naan jëppal. moom jëppal laa dëgg. jëppal nga dëkk. sama écrit. waaw fi mooy sa écrit mais jëppal nga dëkk. fi ni mooy sama gox. fi mooy sa gox. waaw. kon yow pare nga daal. waaw man jëppal bi naa xam. yaa ko waaw fa incha allah rabi. naa wax ak promoteur yi. ndax gaa yi tëgg. ñu jox la Demba bu dul Demba koo bëgg. am na ñeneen xam ne si am na ñeneen nekk fii. ñëpp. am na ñeneen nekk fii. si biir. waaw. maanaam ku ci ñëw baax na. bàkk yàlla. yow pare nga. pare naa fépp. kon am na yaa ko fa am yow. waaw. mbër waxtaan naag sa gars yi gis naa affaire yi comme ni nga ko waxee booy bëggoo di tudd turu kenn ñu naan ay kii da nga koy préparer wala di ko may buzz wala kii ndax làmb tey jii ni comme ni ma ko waxee woon ni meloon melatu ko bu njëkk da ngay bëre ba jeexal say morom te say morom mënoo leen a jeexal promoteur yi liñ soxla mooy yaa ngi koy def macha allah boo ñëwee da ngay duy stade bi boo ñëwee da ngay bëre bi boo ñëwee da ngay daan bi kon fi mu toll nii war nañ la mën a jël jox la si mbër yoo xamante ne ni mooy loolu yu am tur yi ngeen bëre mënoo jeexal say morom
combat la yàgg li ma Laurent Ndiago combat la promoteur yi wax leen ci loolu Laurent Ndiago barki Dembo Ndiaye la jóge ci Tikri Caaco mook booy bii di combat la mook Papa Bari Bari combat la ay maala raw amatul ci làmb Liss Ndiago Lac Rose barki Dembo Ndiaye dañ bëre Ada Fass Lac de Guiers bu xookoon palmarès rek fi ñu jaar duñ bëre mais gis nga biñu bëree Ada Fass bien vrai que daanu na mel dafa am yëpp moo ko def kon ngeen xam ne fi mu toll nii làmb loolu amatul Béranger mu ngi nii bu ñuul baa ngi nii borom dent blanche bi ku ko jëlul danga koo ragal lii promoteur yi bëgg mu ngi koy def day duy arène bi te bu ñëwee day bëre day daan mbër fi mu toll nii comme ni ma la ko wax nan ngeen di waajalee combat bi nga xamante ni ci diggante Diène Kaïré ak Pokola Baldé ñu ngi koy waaj comme ni ñu doon waajee yeneen combat yëpp Diène mi ngi si entraînement mi ngi si li mu war a nekk te heure bii nii combat bi dafa am foo xamante ne nii loolu dañu jaral waaw si li ngeen jugee da ngeen jugee combat bi moom dañu jaral lépp bilaay heure bi igri bi ñemewu ñu jël combat sax na combat boobu nag ñun ñëpp a manko doxuñu tàncaloo tànca génn ànd ak moom si entraînement yi may ñu ko dara di nekk ak moom di fanaan ak moom ndax laan benn combat boobu kese na combat boobu lu mu jaral kër Fallaye waa Pikine benn ñun waa Sumba Junof Medina Dakar jaral nañu ko fukk ak juróom-ñett man na la watuñu na combat boobu heure bi combat boobu des na lu bëri mais 3 séances dañ ci entraînement heure bii nii donc bu guddee boo ñëwee fekk mbër fii mi ngi fii day contact kon heure bii nii ñun combat bi daf ñu jaral de bu ñëwee rek moom lu mu gën a mën a yokk si entraînement ay mbokkam tamit lu ñu gën a mën a waaj dañ ko waaj nga xam ni moom mbër moom baawul boppam waaw mu ngi si ba tey waaw loolu am na solo looy wax promoteur yi waaw promoteur leen wax rek ñoom xam nañu ñoom li leen war ak ñun li leen war ak ñun rek waaw di leen wax rek ñun dañ leen dénk suñu bopp rek waaw di leen jox suñu bopp nag yéen a yor seen alal di koy def si ñun rek te bu nekkoon ñun tamit duñu xam duñu dégg duñu teeta duñu teral suñu yaay duñu teral kenn duñu def loolu di leen ñaanal ngeen jàppale ñu tamit ñun jeunesse bi ngeen dem nag bàyyi comme yenn boy mboco yii nii ngeen ñëw jël ñu nag ñun yóbbuñu ay grand combat ay li ñu dañuy tëj arène nationale de billaay dañuy tëj arène nationale barke alxuraan li mbëri magi mën nañ ko te mbëri magi li ñuy def ñu ngi koy def billaay wallaay loolu am na solo daf leen nag mooy loolu ngeen ñëw jàppale ñu gaayeen waaw yaa ma gën a xam loolu am na solo waaw ñu jàppale ku moom arène nationale këram la ah ndeysaan noonu la demee dëgg la fi mu toll nii mbër ñu ngi si cappaandaw émission bi seet si woon nañ la maanaam du jeex nag duñ fi gëj parce que da nga bokk ci làmb macha allah il faut ñu ñëw di waxtaan seeg yow xool promoteur yi comme ni nga ko waxee mu ngi nii xale bu ndaw ren la dugg ci làmb ni muy def arène nationale yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët kon promoteur yi képp ku ko tëgg doo ko réccu te ñi mu war a bëreel xam ngeen ko làmb yaa ngi ni ubbeeku na seet si leen ko ngeen wax ak moom la preuve le 4 avril la bëre daan tey ñu ngi ko ñëw fekk ci entraînement kon xale bi mu ngi ci li muy def fonk na ko kon na ngeen ko jàppale parce que dafa am lu ko dugal ci làmb dimbali ay waajuram moo ko dugal ci làmb te ku ko jox bolok mu jaayal la ko donc na ngeen koy jàppale promoteur yi ngeen bëre ak moom mbëri nag ñu ci bëri koo wax mu naan bëre ma ak moom déranger mii ci boo yooyu mu lim ku ci bërewul ak moom da nga koo ragal kàddu gu mujj waaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen jox seen waaj di nuyu waa Medina Fass Gueule Tapée gi ma dëkk waa Fann Ox waa Soumbédioune waa Maroc waa tefesu gaal gi ñoom ñëpp waa Saween kër gi ma dëkk gi may yeewoo di nuyu Diop borom Portugal sama waaji doomu nday Serigne Xuleex Baba Ndiaye ma fi yaakulu naa bi moom sama waay la sama lépp la moom mooy borom Portugal El Hadj Diop sama mag bu baax la feu lu ne lay def si man waaw fu ma fekk mooy loolu ne ma mbër yaa nga fa am léegi ba may ñëw rek waaw poulet pané la ma jox ne ma angel ba pare ngay soog a dem man ma war a ñëw nga dóor poulet pané bi bàyyi non xam nga mooy loolu yaa ma Diop tamit yaa ma Diop sama mag bu baax mooy sama yaayu siika mbay bi mooy saaliw kooku may àndal yaa ma Diop yaayu ndey Faatu moom moo may tibbal añ moo may defaral lépp waaw lu ma bëgg këram su ma demee macha allah di nuyu jëkkëram bi nekk si Espagne paasan di nuyu dooma yëpp di koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi ndax sama mag bu baax la bu ñëpp meloon ni moom waaw mun naa ne si kaw sa kanam rek laay dégg ndax yéenewuma lenn loo xamante ne ni mooy loolu di gërëm sama waa gaale sama yaay sama papa sama magi di gërëm tamit li tëru Soumbédioune waaw di gërëm tamit l'international Gora Camara waaw du ma ko fàtte na sama waay la
di gërëm tamit Alsane Ndaw l'international monsieur le maire ñu ngi koy gërëm tamit Abdou Aziz Paye ndax gis nañ ni mu ñu jàppalee si combat bi waa police 4e tamit ñu leen di remercier ndax gis nañ ni ñu taxawoo waaw ndax taxawoo nañu protéger nañu yóbbu ñu bay saat mooy loolu waaw di gërëm tamit waa station bi station Soumbédioune bi tamit ndax tamit taxawu na leen ñoom tamit bu leen neexoon mu bañ leen si fekk tamit waaw di gërëm tamit sama waa koñ yëpp di leen baalu àq tamit di baalu àq tamit dëkkandoo yi di gërëm tamit booy ndaw yi ndax booy ndaw yi taw tere naa leen jàng tere naa leen sol yëre korité tere naa leen lu ne waaw xale yu ndaw yëpp ñoom moom message képp kuy xale bu ndaw rek foo nekk rek di bëgge dérange rek maa ngi lay bëgge di lay nuyu mafia booy ndaw yi nag laa ñoom ñëpp ñoom booy ndaw yëpp fépp fu waay nekk nag nekk si mafia booy ndaw yi rek maa ngi lay bëgge di bëgge nag waa Ridis waa PT waa code 25 waa Saketo waaw waa 23 bi ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgge waa ri 7 ri 11 ñoom ñëpp waa Soumbédioune waa Fann Okh waa mafia ayaati bi nag mooy sama mafia ak mafia xeer bi mafia ayaati bi moom sama mafia day ayaati rek day ayaati di sarti dem rek waaw loolu am na sa mbokk yi ñu ngi leen ñëwaloon fii tey ñu ngi leen ñëwaloon fii tey ci Médina écurie Soumbédioune fekk fi woon fii ki ngeen xamante ni mooy déranger muy xale boo xam ni macha allah bi mu duggee ci làmb mën nañ ne saison ren la dugg ci làmb mais li muy andi mbër yu mag yi yóbbu luñ ko dara bu bëree mu neex andi mbooloo xale yi topp ko muy champion quelqu'un boo xamante ni il est sérieux boo ko gisee tey ñu ngi ko fekk si bi mu daanee li ma leen ko waxee le 4 avril bi passé mais tey reprendre na ay entraînement lii laa leen di xamal ne mbër mu ndaw du préparé day pare da ngeen di liggéey la base mooy entraînement bu sumee ko macha allah nga xam ne kii dafa liggéey mbokk yi lii laa leen andiloon tey di leen jox dig daje ci yeneen i émission jërë ngeen jëf